asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaan weeru gàmmu bi nga xam dugg na ci guddi tey yàlla na suñu borom dimbali ba liñ aajoo ci gàmmu lépp nu man koo def niñ ko bëggee te am ci ngërëmal yàlla am ci ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa muy weer woo xamante ni weeru màgg la ngeen li bare bare am ci nu bu seen ko di ko màggal nag ci ñaari téere yoo xam ni muy barsan jiw bi nga xam ne Seex Muhammadul Musaa Ka moo ko def ci wolof ñu fas yéene ko jàng suñ ko jàngee it am na téere bi ñuy wax Nuurul Absaar luñ ci gis ci xissa te xam ni war na ko tasaare ci ñu déggul am luñ ci umpale ñu àggal leen ko donte Sëriñ Musaa Ka sax fi mu jaar dana leer nañ ñi ba du am luñ ci làmbatu waaye am ci loo xam ni danañ ko ci dolli ci yeneen yu ci aju ba mu gën a leer fi bopp nit ñi ñu fas yéene ko tàmbali ba ñu suba la gàmmo guddi gi jot rek luñ ci mën doxal rek ñu doxal ko ci di ñaan nag ñu àgg ci ak jàmm te màggal ko te luñ ci def suñu borom nangu ko auzu billahi min shaytaani bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman a'unaka ya mu'inu wa bika nasta'inu haza mawlidu nabi mustafa salla alayhi llahu kama stafa nasamahu musa alkalim wa huwa xaadimul xadim radiya anhu llahu albaaxul xadim ridan ma ahlihi dunyan wa oxra yaduumu wa huwa Musa kabnu Seex Usmaan Ka xafarallahu lahuma bi jaay xayri bani mudrika yàlla na yàlla jégal sëñ Musa Ka ak bàyyam bi nga xam ne mooy sëriñ Usmaan Ka moom bi dafa téere mu ne a'uuzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahiim inna waliyallah hasbiyallah yaa ayyuha llazina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum mu'minin yaa ayyuha llazina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun yaa ayyuha llazina amanu kunu ansaara lillah yaa ayyuha llazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun yaa ayyuha llazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wassalaamu aleykum bismillahi al-azimi sahniyallahu qad ibtadatu bi nasmi durri yallahu durrun yuddiyu judoodal Mustafa wa umurahu wa mawlidahu almuxtaaru yallahu xifoo li mathi rasulillahi wastamiu wa ansitoo yaa mala lil xalq lil xaq yallahu jóg leen taxaw déglu lii may wax muhammaduna min mawlidil arabil mansuuri yallahu mawlid ya gaaya wasar laay way mbirum wolofal ndax yenn jaahil ya xam maanaa yallahu damay xamal gaaya daa mawlid lu tax ñu sawar ndax yàlla fuñ toll naa yàllaahu yàllaahu mënoon na maa way yaaram waaye kon ka xamul xamti lu tax tagg yonneen war nu yàllaahu xam yàlla xam fa mu teg yonneen ba war na ku ne ku leen xamul yàlla bun xam kooka yàllaahu danaa fay turi maamam ma xawaariqihim ak muhjisaat yamu daa def booba yàllaahu min faydi bahril manaawi yaa na diimu lana xaraftu zan nasmi fil mansuuri yallahu wal mawlidu durri wal bar'iyu laa njëkk a way booleeg manaawiyu wal barsan ji yallahu ngir xam ne ay xisa yu ñëw fii te fee du fa ñëw moo tax ma boolaate seen mawlid yi yallahu wa xattira nadari al mustafa karaman dëhëran bi xarfin sasiyin min ka yallahu wa salliyanna bi taslimin xallihi bihi wa rawihi ruuxa rayhaani yallahu muhammadin xayri xalqillahi fi abadin yallaahu salli alayhi dahri yallaahu lawlaahu maa kaana mulkullahi muntasiman dunya wa oxra min al asmaani yallaahu qad kaana nuurun wala lawxun wala xalamun wala samaaun mahal amlaaki yallaahu wala jinaanun wala naarul jaxiimi wala arsun wa forsun mahal anhaari yallaahu wala nujoomun wala samsun wala xamarun wala sahaabun mahal amtaari yallaahu wala jibaalun wala barrun wala sajarun
wala riyaaxun jarat fi sahli yàllaahu wala dawaabun wala insun wala malakun wal jinnu wal waxsu wal axjaaru yàllaahu fal kullu min nuurihi rahmaanu awjadahu lawlaahu ma kaanat al aafaaxu yàllaahu musjaana al mustafa baana al amaanu lana wal kainaatu min al anwaari yàllaahu yaa mawlid al mustafa hayyajta mihjatana asxaytana min uyunin minka yàllaahu yaa mawlid al mustafa sharafta mismaxana bi sikri xayra al baraaya dahri yàllaahu yaa mawlid al mustafa farajta kurbatana kasawtana xilxata al anwaari yàllaahu yaa rabbi afan bi jaahil mustafa karaman wastur uyubi fi daarini yàllaahu waxattirana dareha al mustafa karaman dëhran bi harfin sasiyin minka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin xalihi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàllaahu lama araada ilahi lxarsi malikuna lama araada ilahu lxarsi malikuna takwina nuuri rasulillahi yàllaahu xalaqa dawxan fa sammaaha bi qudratihi sajaratal xuldi wal yaqin yàllaahu keroog ba yàllay amal leerug muhammadu ga keroog ba yàllay amal leerug muhammadu naa la bind ndanjaama guy sabbal fa yàllaahu ñeneenti wànqaas la xam dëndëm ba moo gën a yaa téeméeri haddina cey seddam ga yàllaahu mu bind leer ga ci kiiraayul wurus la ko def meloo njanaaw la mesaaloo foofa yàllaahu sabbal na foofee juróom-ñaar fukki junni bi hat ca kaw garab ga bi isnillahi yàllaahu buur yàlla jox ko fa mir aatul xayaati mu yor buur yàlla jox ko fa mir aatul xayaati mu yor ba leer ga seetoo ba gis boppam fa yàllaahu baatin ba daldi sujjóot ngir kersa dellu taxaw juróomi yoon ñu dogal fag julli yàllaahu juróomi julli yi moo tax deesu leen mën a ba ngir moom la njëkk a liggéey lu rooga yàllaahu min nuuri rabbil wara anwaaruha xuliqat min nuuri rabbil wara anwaaruha xuliqat qabla al xalaa'iqi fil marwi yàllaahu anwaaru ashaabihi min nuurihi xuliqat wal anbiyaa wa jami rusli yàllaahu leeram nga jaamu na leeruk rabbahu di ko wër lu mat bi 50 alfil aami yàllaahu buur yàlla dal di digal leer yooyu yëpp ñu wër ngir jaamu leeru rasulullahi yàllaahu taafa wa taafoo bi isnillahi ñëpp nga naa subhaana xaaliqi haasa nuuri yàllaahu ñuy wër di wër alfa alfil aami mbaa lu ko ful bilhamdi wa shukri wa tasbihi yàllaahu buur yàlla xool leer ga muy lux far ba jàq ba sab di toqi toqi xayaa in minhu yàllaahu ñeneenti toqin yi jiitooy Babacar Omar Usmaanu suma aliyun wóor na yàllaahu buur dellu bindaat ca toqin yooya buur dellu bindaat ca toqin yooya woon ca lasal malaaka yaak xarasu kursi yàllaahu wal anbiya wa jami rusli wal kurama wallafi wal xalamil mahfuus yàllaahu buur yàlla naa xalimaam googee bindal ma ca kun maakaana aw sa yakunu dahra yàllaahu mu naa ko man ana lan laay njëkk bind bu wér yaa rabbi yaa xaaliqal asyaa yàllaahu mu naa